na xam naa
batim boko lay batim da nga ko souf sax la ci mujjuma mujj du neex saga yi rek ni la def saga ak lu xew ñu ne yow fu mo tudde tax ñu ne president bu mo tudde na no def mo su bele dara nga ci mom mo ne kontu baba ñu do ko bëgg wa ñu solo ñu jaar solo ñu fërëm fal ma bëggu ñu ko inna ma jaala mahalan lil ahyab wa mahdan lil aqdam wa tasilan lak fiha wa tasilan lak fiha mo ne na bi ni neexul da inna ma jaala def nako mahalan lil ahyab ya daf ko def muy place neex ñi nga xamne gëmuñu yalla wa muy yeneen yi nga xamne dul yalla fi moy seen place jakkare yek jaxle yek hayane hante hante yek kulo yek fat ma ko ñom mahalan lil ahyab ñeen yeneen dul yalla do tay place am nga xamne du yalla do tay place am kulo be xanaante be liggeyante be kaxante be xel na rek la wa mahdina lil aqdab moy mbelu makkat makkar pour na rek la dem wa tasiran laka mudad lola fa ci mom mo ne lo dal def lo tasiran laka da bëgg mo bëgg bëgg da bëgg nga top ko xam dafa nakar de mo ne mo tax nak bu yalla da ko muy nakar ak ay jéfa de lo fi fone da neex la rek bu neexul mo ne da bëgg nga defo gannaaw xam li jaru ba fi jaru ba par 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 allah ka wax ci mo dar naw fi mo ne lo yalla bëgg yalla dafa ma gi ni muy palaasu lulul yalla xulo be kayanante bek xatcho bek xafante bek wo may dina len ak daar ma xarit rek du jaar lu tax yalla def ko tassila nak da bëgg bokk xam ah fi aji wo da bëgg bokk xam ba fi do ndox علم أنك لا تقبل النصر المجرب فصوقك من سواقها ما يسر عليك وجود خلاقها من متخو بي يغنا مو خير متخو لو بيكو يالا واني با بار بي غيسو نيم نقاري اك جافي جافي متخو يالا هي موشي ما دا فا كام نيو كان من الله هاي غستو تمبل الله ما دا فا كاي نيت كان من كو هاي غستو تي واخ رك باسا nga mej ko balgesto mo rek mo ko ay do wala tawta bej bok ci logo wax ma balgesto na gesto mbej rek moy tax mo may lolou dama tax natte yi dal do wala mo ne lolou tax xam na yow wax kesse dula jubanti il faut nga tek ñat may lolou ma tax leg leg mu da xal na lu dal xal na lu dal bam yag na mu xey tek la natte bu fetti ci do waxal ma neex waxal ma neex bu yag mu xey tek natte bu fetti nga am xalal mu yakku wala nga xey tek wax febar bo xamne mala day talif nga manon mana to yoy mu masal la ci yow ci masal la ko rek moy bu fekkon nang nga ko ku la wax rek nga deg wax lu kon ya do du la mecc wa xamé do deg wax mo xamou tegal la ci mecc mo tax halima xam anak rek wala ko nangou an so la yedi al mujarrad kefe al mujarrad borof law la yedi kefe kefe do ko nangou mo tax fa sawar ko masal la ni sawaka ci masal nakari yedi ni mo tax mo da masal ci do nakari yedi ni nga ci mos mo ñew nakari lol xey mu jafé lol ci xamal no dara reuy mu reyal lo bu gol lol yepp da ko tak do la masal jafé fe am ma lo xey su dama japp xala ci yow wu jëru fi raqiya lol dina tax nga yombal ni ah am na ko baye nakaru dal ah na tim lay tek nga do bëgg baye gi yombal gëna wax gi du tax nga baye mu tele na tax baye gi yombal gëna wax mu tax baye mukk mu mu tele na tax nga baye gi yomb ah may seyro aleka wu jëru wu jëru fi raqiya ama tak na ko aduna deng deng ko deng ko dahal mu anna fe wo allah yeen ba setu min sadr soya deng dahal mu na xam ko am jël ko allah dama yeen ba do talé fi sadr ci dem na soa ay leeram ra xam bu am jël moy xam bi dugg ci dem na leral ci xam xam leral xol ba lo ma ba xam am bo xef mu ñi bi ci mom xana xal bi ci xol xena de de nga xena wo ak doyma neena xol xol mi nga xam ne xam ko bi am jëriñ moy xena ak mulaay malam dama lay xale malam ay sagaram xena moy ni mo xol bu sagam neena li xam ko bu am jëriñ moy xam ko bi dugg ci dana yobu fa leer ba borom xol bi leer bu xam yalla bëgg yalla bëgg yalla bëgg dina bëgg lu baax mu wol ba te ko na fexé ba xol bi lëndam gi ci nekkon ak kaf la mu gene ko ci way xam xam fekke dug na ci bi te yow jëlul borom magal yalla amu de ma taw mu ne alahel mu am nafi o alladhi yan bas ba talle fi sadri ci dem no so aw ay leral jeri ci leral day talle ci dem ba leral dem bi xol bi leral wa way su muñi bi ci xal xal ju xal ak na ay mulaay mulaay ci xol kaf la bi nekkon ci xol bi mu dindi ko ma ndax way xam xam bu jëlul lolu